ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi di suivre chaîne bi di histoire de l'Afrique tey nag dañ leen di wax lan moo tax Afrique mënul développé ak lan mooy suñu problème ak franc CFA ci côté yëpp nag boo bëggee xam lépp toogal nga seetaan vidéo bi ba mu jeex. Du gouvernement, mais prendre contact avec les réalités du pays. Comment fonctionnent les institutions? Se rendre compte si la démocratie telle qu'elle est décrite ici est vraie ou fausse. ñoo ngi ci année 1958 Sékou Touré premier président de la Guinée mu wax ci benn discours ne ñun Afrique ñoo bëgg dund ci ñàkk am liberté mais pas ñuy dund ci richesse ba pare ñu ñuy yilif maanaam ñu nekk ay jaamu France. En mai 1960 le premier président du Togo muy Sylvanus Olympio moom tamit def benn déclaration ne dina def lépp lu mu man ngir français yi dootuñu noot Afrique ba Guinée di am indépendance nga xam ne ci la Guinée génnee woon ci France bi moo tombé ak 1958 Sékou Touré premier président bu Guinée mu bañ ne ñoom duñu toppati réew bii di France loolu merloo trop kii di général de Gaulle ba ni mandaawam di jeexee Sékou Touré ba mu faloo président mu génn ci France ba pare créé monnaie boppam monnaie bu mu créé woon mu tuddee ko franc guinéen ginnaaw loolu 300 000 français jugee koo Guinée di ñibbi France yóbbaale tamit seen bagage yu ñu fa amoon yëpp maanaam seen richesse yu ñu fa amoon Sékou Touré def benn waxtaan ak opposition bi ne dañuy créer suñu armée bopp ginnaaw loolu nag si noonu la doon continuer wante Guinée nekk ci ñàkk bu metti maanaam pour am fa dépasse boo joxe sax dafa doon jafe noonu la fa nekkee ba nu mu fay jugee musul nangoo dellu ginnaaw ne day demaat ci français yi. Afrique nag dafa ñàkk lu bari ci temps colonial bi moo tax nag léegi dafa jot ñi dagg bépp lien bu ñu amoon ak réew yu ñu colonisé woon maanaam bépp lien bu nga xam ni am nañ ko ak réew yu ñu colonisé woon muy dëggal mbuumu jaamel gi ba tey dafa jot léegi ñu dagg ko. Indépendance su Guinée nag dafa dagg bépp lien politique bu France amoon ak Guinée ba ci même seen relation diplomatie yi loolu waral tamit en 1955 France tëj buntam yëpp yu mu amoon pour muy financer Guinée loolu tamit indi leen crise économique bu metti mais du tax Sékou Touré dellu ginnaaw. Le 30 juin 1962 Bamako di capitalu Mali amoon benn discours bu fa président Mali bi defoon muy Modibo Keïta mu bëggoon quitter France ak tamit génn ci union monétaire ouest africaine ba pare ne dañuy créer benn institut pour suñu propre mission ak benn monnaie nationale te lépp nag dañ koy def ci lu sori franc CFA maanaam Modibo Keïta bëggul woon monnaie bu muy créer am benn lien ak franc CFA mu créer franc malien nga xam ni day nekk monnaie boo xam ni day tolloo ak franc CFA net maanaam franc CFA du ko ëppalee dara. Le 19 novembre 1968 Moussa Traoré créé benn coup d'état jëmale ko ci kii di Modibo Keïta Modibo Keïta moo génn àdduna le 16 mai 1917 boobu moo ngi am 61 ans moom dañ koo posone. En 1963 le président Sylvanus Olympio ne day quitter franc CFA ne day créer monnaie boppam après benn discours bu mu defoon mais 3 jours lañ ci teg ñu ray ko. Olympio nag waxoon nañ leen mooy kan tey nooy toogee naan France noonu Afrique la Olympio ci jamonoom noonu la doon français yi di toogee naan Sylvanus noonu France la
moom moo ngi juddoo à Lomé en 1902 jamono boobu Allemagne yi ñoo colonisé woon Togo. Sylvanus nag dafa nekk koo xam ni mën na yàlla da koo ibbi woon defal ko mu bokk fépp ci monde bi maanaam Sylvanus moom américain la parce que maamam dafa bokkoon ci ñu daan jaay loolu yëpp waxoon nañ leen ko ci vidéo bi allemand la woon français la woon portugais la woon avant Togo di am indépendance nag fekk na Olympio di xeex ne Afrique dañu war a quitter France de toute façon boo paree mun nga dem seetaan vidéo bi lien vidéo baa ngi ci suuf description bi en 1960 Olympio daal di def benn discours ne moom dina def lépp lu mu man pour que Togo génn ci France. François Tombal-Baye président bu Tchad en 1972 mu dagg bépp lien bu mu amoon ak France ak Israël mu créé ay lien yu bees ak réew bii di Libye ak Soudan ci jamono boobu tamit mu am lien ak États-Unis seeni lien nag lu ko waraloon mooy recherche pétrole ci réewu Tchad le 13 avril 1975 ay corps yu bari te wutee ci gendarmerie bu Tchad ñoo fekk ko fu mu ne na bàyyi réew bii di Libye delluwaat ci France mu bañ noonu lañ ko rayee. Thomas Sankara nekkoon benn homme d'État nekkoon tamit benn nit bu dëggu nekkoon tamit benn socialiste bu mag. Thomas Sankara defoon nañ ci moom vidéo après mun nga dem nga seetaan ko lien baa ngi ci description bi. Thomas Sankara président de la République bu Haute-Volta mu changé tur bi tuddee ko Burkina Faso en 1983 ba 1987 mu doon woo askanam ci nañu économiser seeni àll teg ci tamit teg ay plan de développement yu jéggi dayoo. Laurent Gbagbo nekkoon président bu Côte d'Ivoire mu bëggoon quitter franc CFA wante France jox ordre seen armée bi nee ñu ñëw fu muy liggéeyee taal ko teg ci tamit bépp banque bu nekk Côte d'Ivoire dañ ko tëjoon loolu indi Côte d'Ivoire crise économique bu mag loolu la France def ba jaxase Laurent Gbagbo ak population bi. Mouammar Kadhafi moom dafa bëggoon defaral Afrique benn monnaie boo xam ne ñëpp ñoo koy bokk ci richesse bu mu amoon ci biir Libye defoon nañ moom tamit ci moom vidéo après mën nga dem seetaan ko lien vidéo baa ngi ci description bi wante France ñoo ko rey ne dictateur la te teguñu ko fenn Mouammar Kadhafi nag loolu moo gën a ndaw ci ay projet yu mu amoon fii ci Afrique. franc CFA nag dafa nekk benn arme France bu jafee xam fii ci Afrique te saa bu fi jógee dina metti lool ci français yi ndax franc CFA dëgg-dëgg mooy signifie ne franc des colonies françaises d'Afrique ci 21e siècle bi 60 ans ginnaaw bu nu amee indépendance ba tey franc CFA moo ngi fi te lu ëpp 15 états africains moom la ñuy utiliser arme bu gën a daasi bu fi colonialiste yi am ba léegi mooy franc CFA. En 1958 CFA nekk franc de la communauté française d'Afrique mais français yi dañu tuddee woon ni mooy wane ni colonisation amatul maanaam colonisation jeex na fi te ñoom boobu la ñu gën a dëggal ni ñoom ñoo ñu coloniser ba léegi.
ndax booy xool moom boobu la ñu wàññi franc CFA pour que franc français bi ëpp ko doole. ginnaaw suñu indépendance ba léegi ñoom ñooy censé jàppal ndax nu ñu yabee ñu tuddee ko franc de la communauté financière d'Afrique. booy xool ñun dañoo yeb dëggantaan ñoom nan la ñu mën a tuddee ni xaalis bi ñun ñoo ko moom ba pare naan ñu xaalis bu ngeen yor France moo leen koy financé. ñoom ñu ne xaalis buy financé Afrique France de la communauté financière d'Afrique réew yu ci bokk mooy seen UEMOA bi mooy Sénégal Mali Côte d'Ivoire Niger Burkina Faso Togo Guinée-Bissau Bénin Gambie jàppal 8 pays ñu continuer ñu jël benn banque boole ñu ko après loolu ñu defar benn coopération financière d'Afrique centrale ba léegi ñoo ngi indi baatu financé te ku lay financé moo lay jox ñu ci bokk mooy seen union monétaire de l'Afrique centrale muy Cameroun République centrale africaine Congo Gabon Guinée équatoriale ak Tchad ñu tegal leen fa benn banque mooy banque centrale des États de l'Afrique centrale mu des benn banque muy banque français ñu créé ko en 1945 moom mooy suñu troisième noon ci wàllu développement ginnaaw loolu franc français ñu def ko euro léegi nag ñu commencé du ñuy rey naan ñu lu ñuy def mooy que ni bépp réew bu bokk ci franc CFA day joxe 50% ci xaalis bu muy liggéey ci biir réewam te 50% yooyu amul bañ dañ koy joxe par force léegi 50% yooyu africains yi di joxe ñoom lu ñu tuddee mooy que ni dañ la koy dencal c'est ci banque bu France li mooy lan mu tegee ñu teg ko ci lan mais est-ce que loolu xel mën na ko nangu yéen lay xaar ci commentaire yi ngeen tontuñu te ñun suñu xaalis mën nañ ko téyel suñu bopp je pense te loo ci xamul ci banque bu France boobu la ñuy defaree franc CFA mais après indépendance ba léegi France moo suñu xaalis mais loolu yëpp lu ko waral c'est pour que ñoom ñu teg ñi ay situation yoo xam ne duñu xam fu ñu koy waxee ñoom ñu nekk ci suuf di sàcc suñu ay ressources ñoom tamit dañu ne Afrique am na indépendance mais ba léegi ñuy wax ak yow ñoo ngi am seen armée bu am doole bu taxaw pour jàmmaarloo képp ku fi bëgg a jëlee franc CFA ak képp ku bëgg a changer ñoom seeni système bu ñuy doxee fii ci Afrique te seen armée boobu dañ ko teg ci bépp réew bu bokk ci franc CFA jamono bii ñu nekk nag benn arme rek lañ fi dese muy franc CFA te ku ko fi bëgg a jëlee boo deful attention sunu africains yi jàppale wuñu la yow yaa fi jugee franc CFA ñoo ngi ko créé le 26 décembre 1945 un franc CFA mooy tolloo ak 1,70 franc français ñu defaraat franc français le 17 octobre 1949 un franc CFA mooy tolloo ak 2,00 franc français ñu defaraat franc français bu bees le 1er janvier 1960 un franc CFA muy tolloo ak 0,02 franc français ñu defaraat franc français le 12 janvier 1994 un franc CFA muy tolloo ak 0,01 franc français ñu jël franc français def ko euro le 1er janvier 1999 655,957 francs CFA mooy tolloo ak 1 euro est-ce que yéen a ngi gis affaire de Machiavelli yi dañoo teg seen bopp ay problème ba pare régler waat seen problème bàyyi ñu fi te ñu fi nekkoon kenn du wax africain yu fi nekkoon kenn waxu ci boo xoolee ci détail yooyu di nga xam lan moo tax ba léegi Afrique mënuñu avancer ginnaaw loolu ñu teg ñi ay problèmes yu gën a yéeme ñu commencé di contrôler suñu xaalis nu ñu koy jëfandikoo ci côté UEMOA bi 2% lañ leen may ci seeni investissement duñu ko passé ci côté Afrique centrale bi 3% lu gën a bari
dañ leen may pour seeni investissement duñu ko paas te yemuñu ci entreprise yi ñoom tamit ñu may leen lu gën a bari 23% ci seeni employés te boo demee Afrique du Sud ñoom 150% la ñu may seeni entreprise pour seeni employés boo demee sax Europe 100% la ñu may seen entreprise yi loolu donc moo dox suñu diggante ak développement investissement yi non seulement bariwul te tamit ci entreprise yi mënuñu jël ay employés yu bari loolu waral saa boo xëyee saa boo yeewoo suba teel semence bi di gën di bari investissement yi di gën di wàññeeku te tey bépp investissement boo fi dégg ñu naan la ay 1000 milliards lañ ko defaree bu yeboo nga jàpp ne say doom seeni sët dinañ ko fay te ci ay réew yoo xam ne am nañ indépendance depuis 60 ans et plus ba léegi nii suñu xaalis mënuñu ko contrôler suñu bopp. ñoo ngi leen di jaajëfal ci seetaan bi di leen ñaan tamit ngeen abonné ci chaîne bii di Histoire de l'Afrique. logo bii ci kaw boo ci bësee di nga mën a abonné ci canal bi boo abonné ci canal bi ba pare vidéo bii ci suuf boo ko seetaanee di nga xam benn histoire boo xamul woon ci Afrique.